mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. mes chers internautes yi ñuy safoo di seetaan les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ki xam si ne moom moo di Maître Ngagne Demba Touré nag moom nag instant bi ginnaaw nag ba nga xamante si nag ñoo ngi koy wër mi di Maître Ngagne Demba Touré pour rek daat koy arrêté mu làqatu woon nag kenn gisu ko tey ji rek lañ gis ab post photo daal mu nekk fa li nga xam see moom moo di ca Mali moom mi di Maître Ngagne Demba Touré ñu ci bari naan wax na dafa dem làqatu ji pour rek état bu Sénégal bañ rek di ko teg loxo comme moromam yu ci bari bokk ci Pastef ni leen tegi loxo moom mii di Maître Ngagne Demba Touré nag instant bi ma nga fële na ci Mali instant bi ñu wax ak yéen nag dafa làqatu daw rek gaa yi tuddee pour rek ñu bañ koy teg loxo pour rek mën a continuer combat bi nga xam si ne moom mii di Maître Ngagne Demba Touré woote na ko ak ki nga xam moo di Ousmane Sonko. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis